Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Sénégal ak njaama fi am politique mooy doxal àdduna sëriñ si am nañ lu ñu lekk am nañ lu ñu naan yor nañuy oto yi rafet jàpp nit ñi ay jaam looloo fi nekk ndax nit ñi ci diine loolu la sëñ Tuubaa waxoon waxtabiri rijaala xabla suxba wala tusaayib xumran aw saa raqaba képp koy àndal da nga ko xool ndax du boromi xemem teef ndax gënu laa bëgg àdduna doo nga leen yitteel ay bakkan a ngi ni wadd fukki bakkan ak ñeent a ngi nii Macky Sall rey leen ak nguuram sëriñ si waxuñ ko ne ko leer ak barke de moo njaay la taala otom ne day jaale si Touba ngeen naan ay wax dina rafet ñun dañuy bëgg a dee ñun jafe-jafe yi nekk dañ cee bëgg a jug sëriñ si duñu wax ba dugg ci pétrole duñu wax ba dugg ci gaz yi teelu leen ndax amuñu problème mu àdduna politiciens yi di ay bandi yoo xam ne ay xaj saxaleen tane yàq réew mi ay procès de diffamation nga ne fi naan da ngay condamné ki ay 6 mois ngeen toog fi naan ay politique la Sénégal ak njaam du fi jóg ba àddinay tukki réew yi Afrique yëpp dagg nañ seen buumi njaam ngeen ne fi topp ay affaire sëriñ ak ay affaire ndigal ak yu kenn xamul ba sànq seen àdduna nii yéen àdduna xamoo leen lu muy saf bu ngeen demee Turquie ñoo leen gën a dooni jullit fopp bu ngeen demee Dubaï bu ngeen demee Iran te dañoo am xam-xamu technologie yéen Sénégal montor sax mënoo leen ko defar yoroo leen lu ngeen lekk yoroo leen lu ngeen naan topp ay nit di dange ngi àdduna ak alaaxira te yoruñ seen àjjana yoruñ seen àdduna ah yéen man li ma gën a metti ndof gi na ci nit ñi li Sëñ Tuubaa bind lépp ñu ne ko fi ñuk topp riirum àdduna moo xam ne lépp ay dil la ak i mafia yéen réew mi nii ñu ko yàqee ni xanaa yow liir yi juddu sax xam nañu Sénégal diine amu fi Sénégal parloo doo nga fi ne ku ne sa bopp nga gëm waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu alxuraan wax ko ku ne sa bopp nga gëm diine yàlla ji ku ne num la neexee tarixa bu ne sa bopp nga gëm mais ñi fi mbubboo diine yëpp bu leen lislaam ñoroon xam ne xeet wii ñuy toroxal di leen rey ñuy laaj seen aq ci réew mi ay bandi jël ko sàcc ko di condamné nit ñi di def lu leen neex réew mi duñ ko atti ci njub duñ ko teg ci yoon barkeb Sëñ Tuubaa bu leen diine ñoroon ñu xam li yàlla wax xam li alxuraan dëgg seen i bàyyi parloo ji ak ku ne di sàmm li sa maam nekkoon barke Sëñ Saliou Mbacke Sénégal passé na fii Sénégal depuis indépendance ba tël ci ay dil ngay lay dox ay protocole Paris protocole Conakry protocole Dubaï ngeen taxaw fi naa ñu ay wax ji ay na rafet dee moom genn dee la